yow da nga garaaw de yow saa waa ji dafa tuub di sàcc di julli ji. waaw kaa boobu naaj sa war a wax xam nga xale ñun dañoo nekkoon ay tout temps quoi mais julli daf ñoo yàgg a neex mais judduwuñu ci l'islam quoi ndax dañoo fekk sam papa nekk chrétien sam yaay nekk chrétien léegi nag mais suñu morom yi ñaandal yëpp dañuy julli léegi ñun ñu def benn repère quoi chaque dimanche sam yaay sanguñu solol ñu ay yére pour ñu dem église léegi bu ñu demee terrain fekk fa suñu morom yi toog léegi soq day bëre ma téye soq naka kaaj toog fii léegi problème bi mooy soq day bëgg a fubal te bu fubalee dinañ feeñ damay naxanteeg moom waaw léegi su ma naxanteeg moom ba mu toog bu ay midi une heure jotee gars yi bu ñuy ñibbi ñu ànd ak ñoom ñibbi heure julli jot ñii dem di julli ba benn jour nag benn maire jàpp ñu maire bi njaaga la sama mbokk yaay la rek mu jubali kër ga da doon gont daa dagg gont bi jubali kër gi woo suñu mbokk yëpp ñu toog kër gi di war la boole daal. boole nañu koy ba pare moom ñun moom coup de fil bee jàll rek man daal maa ñëw ci koñ bi gis kër gi fees dell ma ne waa ku dee fii wala lu xew ñu ne ma da ngeen demoon julli ma ne waaw rek sama benn nijaay ñëw tër dóor dugal ci biir maire yi commence ku ne di dóor ñu dugal ñu ci biir futti ñu waaye loolu métti woon na de. mais keroog nan lañ la def xam naa nu def la ni maafe. maafe yomb na maafe neex na xam moom maafe boo ko gisee neex naa jàllale kii kay kenn xamul luñ. lu la def comme dóor mujj bi bugguma ñu dóor soq sama ginnaaw laa xëy nëbb sa si miir bi luñ dóor ma encaissé ñu pare gars yi tëj ñu ci néeg bi joxuñ ñu añ. 5 heures jot ma tëbaat ci palanteer bi ne soq xaar ma dem julli ñëwaat. gis nga yàlla julliwaat mooy tëb palanteer bi ne soq tëjal mu tëj ma dem julli ji. fët ma daw ñëwaat bu la yàlla dee dimbali damaa dugg tëj palanteer bi rek ñu tijji buntu tombeeg sam papa wàcc mais sam papa moom mosul woon bëgg kuñ dóor wala kuñ def lu métti ndax moom nee na benn mag la am amul keneen te kooku sori na ko ñun ñoo ko jege ñun ñooy magam ñooy rakkam ñooy xaritam bi mu ñëwee nag mu gis gars yi dóor ñu dóor yi métti mu ñëw xool ñu añ ngeen ñu ne ko déedéet mu génnee ñu romb gars yi sanguñu bañ set jox ñu añam ñu toog mu ngi añ ñii añ mu jékki-jékki di jooy papa lan la mu ne li tax ñu dóor leen julli ji moo tax ñu dóor leen ñu naa wax baax mu pare woo ñëpp teg leen ñu toog mu leen ñii samay doom la ñu ne am ngeen ci cër waaye lii ñu def jarta dóor ñi ay xale la julli ngeen bëgg ñu ne ko waaw mu ne kon ne leen di julli ñu teg ci ajuma bi stop mu tuub sa papa waaw allahu akbar loolu xam nga ndax bëgg nañu bëgg boo xamante ni bëggul ñun ñu am len lu ñu naqar lii ma defal moo ma gënal mu bàyyi ma fi ay milliards sant naa ko ci gërëm naa ko di ko si ñaanal fi mu nekk yàlla na ko gënal fii mu jug lii daal mooy li la gën a neex. Ça fait plaisir.